asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi wéy di nemmeeku seddaay ci guddi gi jàpp bërsët bi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag boor yi bëj saalum ak boor yi sow dinañ ci jàll léegi ci xibaar yi waaye tamit bu demee ba ci diggu bëccëg bi dana tàng ni mën nañ ni sax dana tàng lool ndax température yi dana dem ba weesu ñeent fukki degré ci yenn gox yi bu jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci suñu animation satellite dañuy gis que ni asamaan si dana leer bu baax dana am tuuti niir nag yu doxantu ci yenn goxu réew mi waaye nag jant bu fës lañ fi gën a nemmeeku bu lee guddi gi la asamaan su leer lañ fi gën a nemmeeku d'ailleurs sax bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi seen asamaan su leer tuuti niir ci yenn goxu réew mi mais asamaan su leer moo fi gën a fës température yi nag dana dalee ci ñaar fukki degré ca boori Kaffrine jëm ba ndëg ñaar fukki degré juróom benn ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar diggu réew mi ak boori penku température yi gën a néew maanaam fi nga xam ne seddaay bi foofu lay gën a fësee ñu ngi koy séntu ca boori Ziguinchor ak Sédhiou fukki degré juróom ñett ca Ziguinchor fukki degré juróom ñeent ca boori Sédhiou température bi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca Kaolack muy ñaar fukki degré juróom ñett maanaam mën nañ ne sax ca Kaolack googule température yi kawe na kawe goo xam ni dinañ fa séntu tàngaay ci guddi gi waaye fudul foofu nag daanaka seddaay lañ fay gën a nemmeeku bu njàllee ba ëllëg mbokk yi ci alxames bi asamaan su leer la tuuti niir waaye jant bi moo fi gën a fës niñ ko seetloo fan yi weesu yëpp benn maanaam température yi ci ñaari xaaj lay doon ci dëkk bi li jëm ci boori sow foofee température dana fa xaw a dal waaye biir dëkk bi dana température dana kawe lool fanweeri degré ak juróom ñett jëm ba fanweeri degré juróom ñeent ci gox yu bëri ci réew mi waaye dana dem ba ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré benn li ko dalee Fatick jëm ba boori Bakel maanaam Fatick Diourbel Kaffrine jëm ba boori Bakel diggu dëkk bi jëm boori penku foofu la température yi di gën a tare ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré benn bu demee ci boori sow ni ñu ko waxee léegi foofee nag ngelaw li nga xam ne mooy jóge biir géej tax na nag température dana xaw a dal dañ koy woowee ay alizé maritime fanweeri degré la ñuy séntu ca Ndakaaru bu ñu xoolee sax Ndakaaru température baa ngi tàmbalee di yéeg nànk-nànk ndax démb nekk ni si démb ñu ngi doon daanaka séntu ñaar fukki degré juróom ñeent ca boori Ndakaaru tey ñu ngi fay séntu pour ëllëg ci alxames bi fanweeri degré ca boori Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent ca boori Ndar fanweeri degré ak juróom benn ca Mbuur ci tënk rek mbokk yi tàngaay la gu tar ci biir dëkk bi waaye péex daanaka température yu dal ci boori sow dëkk bi li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jugee biir géej buñ demee ba guddi nag jàpp bërsët danañ seetlu seddaay rawatina ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ci boori Casamance rawatina Ziguinchor ak Sédhiou mbokk yi li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf.